wax ja neex fi yow ba boo fa jógee boo déggee nit wax da ngay bëgg a waccu ndax naqari waaye waxi nit ñi fi yow gaañu mu tànn nag ngir ñu war a nekk familier ci béréb boobale suñu borom daf leen di jox kàttanu dépp ko jox leen kàttan bu ñu dellu see mën a jaxasoo nit ñi loolu mooy maanaam ashawq ilallahi nam yàlla ba war a nga xam ne dem nga ba defe ne boo toogatee diir boo xam ne demuloo fa da nga dee wala sa xel réer bokk ci ñi nga xam ne suñu borom boole na la ci melo woowu ñi nga xam ne bu ñu demoon ba ragalatuñu yàlla suñu borom wan leen ne leen ak lu ngeen mën a defit mucc ngeen du tee ñuy jaamu yàlla ndax sopp gi ñu ko sopp rek nga xam ne roo yi ni nga xam ne yowmal xiyaam buñ gisee suñu borom tabaraka wa taala na mu yéeme dañuy sujjóot ba mu ne leen fii du bisu jaamu te suñu borom nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan ni nit ñi wuutee ay daraja ci adduna ci wet bu nekk ci lu mu nee na alaxira gën a wuutete ay rawante ci gaañ nga xam ne sax am nañ fa texe am fay daraja am fay maqaama seen wuutete moo raw lépp ni nga xam ne noonu la wuutalee mbindeef yi ci adduna ba ñii sañ a war ñii takk leen teg di leen war te duñ ci am benn bàkkaar sañ a rey ñii lekk leen te dara du leen ca fekk sañ a liggéeyloo ñi ba faw noonu mu fabe doomu aadama teg ko ci kaw ndund ak yeneen doomu aadama itam mu fab ñennat ci ñoom teg ci kaw ñii ba attana rey lim bindoon lépp ci kaw suuf ngir jënd jëmm muy Nuux alayhi salaatu wasalaam ak xam ngeen bi Moussa di dugg Palestine nangami awliyaa yi mu rey ikraman li Moussa ni nga gisee ne balaan bi mu baaxoor a boobu noonu ko suñu borom alage ci bi mu ñaanalee Moussa ba lamiñ wu bocciku ca kaw tund wa muy yàlkat ni xaj ba ca pexe yam pexe ngir yàq armée bi Moussa amee ngir ñu bañ a not seen réew mu di ay xista yoo xam ne temps bi mayuñu ko ba ni ko suñu borom dëkkale safara ndax soppeem boobu di Moussa alayhi salaatu wasalaam gën a lante googu ci àdduna gën a lante ga ca àllaaxira ko raw kon luñ la wax ci jaam ne la yowmal xiyaam ci ab jaam ne la suñu borom may na ma ko waruloo caa def dara lu boo ko mënee gëm-gëm ko boo ko mënul gëm nga xam ne sa yoon nekku ci ndax sharia moom loi la loi moom ñëpp a ko yem àdduna bépp la àtte waaye diggante buur bi ak jaam bu mu doon kenn àttalewu ko kenn yoonu sharia nekku ci yàlla la ko soob lay def ndax yafalu maa yuridu lu ko soob lay def te moom lépp te kat na muy yémewul fenn te kenn du seet la muy def kon la ko soob rek lay def warugar bi njëkk a war bu taalibe bi mënul matal itam xaqi sëriñ bi ndax li mu ko defal ak li mu ko gàddul ak li mu koy fegul li jiitu ci njëg gi nga xam ne moom la war a jiital moom taalibe bi mooy cofeel sëñ bi bind ne ko taalibe bi balay àgg ci yàlla dana dem ba mel ne suñu borom bindul benn mbindeef lu dul yàlla sëñ bi dana ko fa jaarale suñu borom bindul beneen mbindeef yàlla rek am dana fa jóge mel ne suñu borom bindul benn mbindeef lu dul rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu fa jógee dana mel ne mbindeef yi suñu borom bindu yëpp dañoo dee ba mu des sëriñam dong moom la yàlla bindu mu ne ci kaw suuf nga xam ne dootu ko xoolee melow nit mukk melow yàlla la koy xoole ndax mooy wasila bi nekk digganteem ak yàlla nga xam ne moo taxawaayu gën ci mindi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kanamam nga xam ne lépp lu muy wut mooy bunt ba bu boobaa mahabba maanaam cofeel gi mu ko sopp mooy lal bi nga xam ne mooy mahad bi nga xam ne ca la lépp lu ñëw di tegu ndax sopp mooy li jiitu lépp te ni nga xam ne sëñ Tuubaa wax ne ko nee na bëgg gi ma leen bëgg du leen musal du leen may bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jàllale moo leen di may daraja moo leen di musal ak yonent bëgg gi nga ko bëgg moo la fay xettali waaye moom bëgg gi mu la bëgg du la lay xettali ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom wax na ko ci alquran ko innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha'u suñu borom nag moom bëgg gi mu la bëgg moo lay jëriñ kon yàlla moom ci boppam mu bëgg la moo gën nga bëgg ko ndax bu la bëggee yaay muraad boo ko bëggee yaay murid te muraad ak murid wute nañu ndax ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko foor na jege na yàlla waaye ki nga xam ne li mu def neex na yàlla koo gën a féete kaw ñoom ñaar ñëpp ki leen féete kaw mooy ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko lu mu def neex na yàlla mu leen féete kaw kon sëriñ bi bëgg gi nga ko bëgg moo lay jëriñ yàlla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ moo tax mu xamle yoonu texe ci
tërbiya bi ci jiitu mooy bëgg nga bëgg ki lay tërbiya wala ki nga aju ci moom mu wane ni muy def ku topp ci moom wane li mu soxla woon ci adduna wane yéeneem xam ne yéene mënu noo selle xam-xamam ci baati nag ci zahir ak bépp wetu xeetu xam-xam ump mbindeef yi ndax nee na axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa suñu borom booleel ko ak sirrul masuun ak sirrul maknuun ak sirrul maktuum doomaa damay xamuñu lu mu doon mu ragal yàlla ragal boo xam ne muy fu ko xiyaat boole ko toroxlu ci kanamam ak ci kanamam gën ñu def mu yeete ci melaw yeete wu nekk ak wàcce boppam bu suufeem di li ko taxaaniloon nit ñi mu melowoo ko ak lewetam noonu sëñ Madou Diaw Paxa nee na damaa toog ba mu yàgg nee na xam-xam bi ma xam yéem ma jaaxle ci sama bopp nee na bis ma siyaare sëñ Bamba lekku xam yàlla buñ delloo rek dëgër dëgër ci lañ nekkoon ba jaaxal ceddo yi jaaxal doomi soxna yi jaaxal tubaab bi ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañ ci Touba ba bind xoqal bu kaaw ba ni mu si jógee dem Jolof ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg ndax tëj diit ak muhaafaza la ñuy waxtaane loolu nag taarix la bu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teer ci seen xol yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam di ko xalaat faw bu mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see xam ngeen ne ba mu génnee ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar ngir bëgg a sumb yoonu géej gi xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boromam te demoon na ba xam ne li mu bëgg mën koo amee fii ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boromam ba nit doomu aadama nitu kese mënu ko te kenn mënu ko ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi xam ngeen ne daana génn yu bari yoo xam ne day daan jekki-jekki kenn du ko gis te jamono boobu tolloogul foofu daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte nu mu tuddoon dafa daan faral nekk ci àll bi moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko mu xam fa mu toll mu di ko wane. xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg buñ toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko buñ ko delloosee fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu delluwaat ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool nekk ci àll bi di jëf la muy jëf. wuuteeg bindee fii xamuñu kenn xamul la mu nekkee mu nekk digganteem ak boromam rek ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi bis sàngam fa ma doon julee yor xam nga béréb booba ban laati ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir googu foofu ci Touba mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee mu soog a dellu ci béréb boobale xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare ngir li nga xam ne yàlla wan na ko muy lu kenn mësul am te mu war koo am te ba tey suñu borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa yàlla fu mu jaamoo yàlla ba leer ga féete ko geneen wet mu dem ca geneen wet ga booba di ko def ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee bi nga xamee ne am na ndigal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sañu ko ba wan ko ne noonu yi du ñu mën ci yow dara mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bisub samedi maanaam gaaw dajeeg ndawal tubaab ba ci tund jeewal
ci waxtu takkusaan nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko wala malaaka wala waaye yàlla ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi mu won leen ne leen loolu taxumaa jóg li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rekk gëm man mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid yi nga xam ne mooy tawxiid dëgg muqarrabun yi nga xam ne moom laay wut te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaaw am te loola nga xam ne moo ma tax a jóg booba la daal di wax ci lisaan xaalam xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati